Salaamaaleykum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax. Voilà, donc ñëwaat nañ pour une nouvelle vidéo. Tey on va parler de la deuxième partie de li nga xamante ni moom la ñu waxtaan la dernière fois muy les réserves stratégiques de Bitcoin. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. lan moo tax gouvernement yi ak entreprise yi di garder li nga xamante ni mooy le Bitcoin def ko li nga xamante ni mooy les réserves de valeur tey loolu mooy nekk suñu sujet du jour. ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëmu ci loolu. alors li tax entreprise yi wala boog gouvernement yi di garder li nga xamante ni mooy le Bitcoin di ko def les réserves de valeur donc bëri na ay principes yoo xamante ne moom mooy tax gouvernement yi di ko def donc bi si njëkk bokk na si liñ naan la protection contre l'inflation. li ma koy expliquer à chaque fois mooy 1000 francs yi nga xamante ne moom nga yoroon suñu jamonoy maam wala boog suñu jamonoy papa yi actuellement nii même 1000 francs boobu noonu mënatoo koo yoon nga jënd si exactement li nga mënoon jënd jamono yooyu mënatoo kaa jënd si jamono yii si même 1000 francs yi da ngay dégg sa parfois ñu naan la xale yi autant ay juróom la doon ñaan ay fukki dërëm mais léegi xale yi 100 francs lay ñaan loolu ça signifie tout simplement que ni li nga mënoon jënd ak li nga mënoon jënd autant ak juróom actuellement nii mënatoo koo jënd ak juróom mais 100 francs nga koy mën a jëndee moo tax xale yi léegi li ñaan li nga xamante ni mooy 100 francs donc loolu mooy waral ne xaalis classique yi mooy euro franc CFA dollar dañuy perte de valeur loolu la ñuy wax l'inflation. le Bitcoin à contrario li nga xamante ni mooy le Bitcoin ak les crypto-monnaies ñoom dañoo am un taux d'émission boo xam ne c'est prévisible ak un supply maanaam la quantité maximale bi nga xamante ni dañ koy génnee le Bitcoin actuellement nii 21 millions de Bitcoin rek la mën a génnee amatul benn Bitcoin bu ci mën a tegu 21 millions de Bitcoin donc mën a génne donc rareté boobu nag moom mooy tax Bitcoin am couverture boo xam ne c'est intéressant contre l'inflation parce que lépp loo xam te maa ngi koy wax à chaque fois la loi de l'offre et de la demande de la ko fàttaliku lépp lu bari ci marché bi prix day wàññeeku lépp lu néew ci marché bi prix day yokk loolu mooy la loi de l'offre et de la demande actuellement nii le Bitcoin ñun ñëpp xam nañ ne 21 millions de Bitcoin moo mën a génn si population mondiale boo xam ne c'est des milliards de personnes donc xam nga ni 21 millions yi du doy donc moo tax loolu moo tax valeur am day yokk à chaque fois ñëpp xam nañ donc voilà par rapport li nga xamante ni mooy les devises fiat nga xamante ni banques yi amuñu limite dañuy imprimer di génnee rek dañuy génnee xaalis di génnee parfois nga jékki-jékki ñu jox la billet boo xam day bees tàq mu leer la ne lii banque la jógee donc voilà loolu mooy waral moom day perte valeur par rapport ak le Bitcoin nga xam day manqué ci marché bi moom valeur forcément day yéeg loolu moo tax muy am une protection contre l'inflation valeur di yokku li nga mënoon jënd ak un Bitcoin en 2021 bii nii passé wala 2021 sax daa sori 2024 bii nii jàll wala 2025 début 2025 en mars yooyu en mars avril en février mars di nga mënoon jënd ci un Bitcoin actuellement mën nga koo jënd ci double bi parce que le Bitcoin dafa doubler sa valeur. voilà beneen bi topp mooy li ñu naan une diversification des actifs waxoon naa ko la dernière fois maanaam ñu bari nañ koy utiliser pour diversifier seen investissement. alors gouvernement yi ak li ñu naan les institutions ñoom dañuy garder li nga xamante ni mooy un mélange d'actifs comme des liquidités. de l'or et des obligations. Gouvernement ak institutions financières yi ñoom dañuy garder le plus souvent des actifs mélangés pour mën a diversifier seen investissement dañuy am liquidité dañuy am des investissements de l'or dañuy am aussi li ñu naan les obligations loolu tam aussi naa si ñëw gën leen ko leeral mais ñu yokkaat si li nga xam te ni mooy le Bitcoin loolu dafa leen di aider à répartir le risque et à éviter les dépenses de dépendre d'un seul actif tey jii nii gouvernement boo xam ne dafa garder benn actif comme réserve par exemple mu garder or comme réserve or bi mën na on sait jamais or bi mën naa jékki-jékki perte valeur am lu bari te perte valeur am lu bari mën naa ne économie boobu noonu ko ki garder woon loolu économie mën naa wàcc xaalisam mën naa wàññeeku doole mën naa wàññeeku par rapport ak koo xamante ni dafa garder or garder le Bitcoin or bi bu wàccee Bitcoin day yéeg kon donc kooku diversifier na ay investissement am donc ñu bari dañ koy garder pour loolu noonu pour maanaam diversifier seen revenu parce que xam nañ ne le Bitcoin est un actif boo xam ne ça commence à intéresser beaucoup de personnes am na confiance boo xamante ni nit ñi am nañ ko par rapport ak moom te amuñu ko ci li nga xamante ni mooy les monnaies fiat muy franc CFA euro dollar ak yooyu. point numéro 3 mooy le renforcement de la sécurité économique dañuy utiliser li nga xamante ni mooy les réserves stratégiques de Bitcoin pour le renforcement de la sécurité économique. voilà donc pour les pays ayant des économies instables donc dëkk yi nga xamante ni seen économie dafa normalul ou des devises fiat pour les pays yi nga xamante ni seen économie dafa instable wala bokk ñu am ay devises fiat donc la détention de Bitcoin peut servir de mesure de protection maanaam ñu yor li nga xamante ni mooy les Bitcoin mën naa servir li nga xamante ni mooy ay mesures de protection maanaam mën na leen servir ñu protéger wu ci lu bare. le Bitcoin si réseau bi muy dox mooy le réseau de la blockchain te le réseau de la blockchain c'est décentralisé et aussi c'est
loo xamante ni c'est décentralisé te ku nekk mën nga ko dem vérifier, donc tout le monde peut l'utiliser, amul ay restrictions ak lu bari, donc c'est décentralisé. Il n'est contrôlé par aucun pays ni aucun banque. Donc voilà, li ñu sonal mooy contrôle yi nga xam ne dëkk dañ koy def ci suñu xaalis mooy les monnaies fiat, wala boog contrôle yi nga xam te ni banque dañ koy def suñu xaalis mooy les monnaies fiat. Quatrièmement bi mooy li nga xamante ni mooy c'est pour une stratégie de trésorerie d'entreprise. Voilà, donc am na si ay entreprises yoo xamante ni ñoom dañuy garder ay bitcoin dans le cadre de leur planification financière. ñoom dañuy garder li nga xamante ni mooy le bitcoin pour planifier si li nga xamante ni mooy seen finance. Voilà, c'est juste ça. Donc am na ay entreprises yoo xamante ni comme li ñu naan MicroStrategy ak aussi Tesla, ñoom dañoo investir des milliards dans le bitcoin. ñoom mën naa ne ils font partie des baleines. Ils ont investi des milliards et des milliards dans li nga xamante ni mooy le bitcoin et considèrent comme une meilleure option par rapport à l'argent liquide. ñoom nee nañ Tesla mooy entreprise bi nga xamante ni ki ëpp xaalis monde bi moo ko moom muy Elon Musk. MicroStrategy te aussi ngandam entreprise la boo xamante ni moom ça fonctionne si lu bari mais actuellement ñoom ñaari entreprise yooyu dañ ne le bitcoin moom moo nekk le meilleure option pour protéger wu par rapport ak argent liquide, pour ñu yor argent boo xam ne dañ koy mën téye sa loxo, argent physique muy li nga xamante ni mooy les devises, les monnaies fiduciaires wala boog bi ñu naan les monnaies fiat. Voilà, mooy euro, dollar ak yooyu noonu. Donc loolu mooy le plus souvent njëriñ bi nga xamante ni les réserves stratégiques de bitcoin am na ko, muy ñaari entreprises yooyu buñ ci duggee, entreprises yi toll noonu buñ duggee ci li nga xamante ni mooy les réserves stratégiques de bitcoin te xam ngeen ni carrément nekkul loo xamante ni dañ ko war a foowee. Non, dañ ci war a vraiment très merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin. te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain, bu nekkee abonné ko leen, n'oubliez pas ngeen abonné, activer notification yi, ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo, mën a partager yi nga xamante ni nii mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.